muqaddamatul xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada allahumma salli ala sayyidina wa mawlaana wa wasiilatina ilayka muhammadin al-baalig wa sallim alayhi wa ala aalihi wa sahbihi waksuni bijaahihi dir'an min an-nuuri saabigh. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi irrahmani irrahim di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ak képp ku méngoog moom. ginnaaw loolu maa ngi nuyu mbokki keppaang ak salaatu ala nabi yëpp nuyóob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nu am mbégte dil faat ak yéen sunu jotaay bi ci sunu téere bu tedd bu màgg bi muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma wala bu la neexee nga ne miftaaxu sahaada fi salaati ala xayri saada. kon ci sunu buntu baa ci xarafu baa nga xam ne waxoon naa leen ne buntu baa bi ñaar fukki tur ak ñaar moo ci nekk tolloog Habib tey nag la sunu fukkeelu jotaay ci buntu baa bi. kon sunu salaatu gi mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlaana wa wasilatina ilayka muhammadin il baaliq wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waksuni bi jaahihi dir'an min an-nuuri saabiq. kon salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen tey te mooy yow sunu boroom yàlla nga julli ci sunu sang sunu kilifa sunu wasiila ci yow te kooku mooy muhammadinil baalix mooy Muhammad mi nga xam ne mooy alwaasilu ilallah Muhammad mi nga xam ne moo jote ca yàlla moo àgg ca yàlla mu kawe ma maanaa ay ilal ilmi bihi subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo àgg ci xam sunu boroom. kon Muhammadul baalix mi ngi noonu ci turu yonent bi la. gis nga sax albaalix gi tur woowu sëñ bi indi na ko ca téere bu neex bu tedd bu gànjaru boobu bu yéeme boobu te mooy jaalibatu maraqib salli ala albaalix ruuxil xaq maa salaamin xaynil xaq. salaatu gu bari sekara googu gu yéeme googu nga xam ne mbóot yu bare bari mi ngi ci bayit woowu. kon tur bi tey mooy muhammadinil baalix nga xam ne moo àgg ci suñu borom moo jote suñu borom moo xam suñu borom xam suñu borom fam ci àgg kenn xamu ko. mboolem nit ñëpp mboolem mbindeef yëpp mboolem anbiyaaw yëpp mboolem mursalin yëpp moo ci gën a xam suñu borom moo ci gën a àgg ci sunu borom xamal ko loo xam ne xamulu ko kenn mu ëpp ñëpp xam-xam gën a jàmbaare ñëpp xol. daana wax ne laaj leen ma du ngeen ma laaj dara lu dul ma leer leen ko. saluni wala tasaluni an shay'in illa bayantuhu lakum inni la ahlamukum billahi maa leen gën a xam yàlla moo gën a jote ci yàlla moo gën a àgg ci sun borom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama fa mu àgg ci yàlla kenn àgg ko fa la ko yàlla may ak fa ko yàlla àggale rawatina bi mu rañaane ba gis boromam foofu kenn àggu fa. kon mi ngi noonu moo gën a xam ñëpp yàlla. fi mu àgg ci xam yàlla kenn àgg ko fa
kon mi ngi noonu muhammadinil baalix mi ngi noonu ni mu xamee yàlla ci ay turam xamee ko yàlla ci meloom xamee ko ci jëmmam kenn àggu fa te mooy xam-xam boobu wax bi nga xam ne moo aju ci yàlla te mooy xam-xam bi gën a tedd ci xam-xam yi fam ci àgg kenn àggu fa ñi gën a xam yàlla ci nit ñi mooy yontu yàlla yi moo tax ñoom ñoo gën a mat nit ñëpp jaamu yàlla ak topp yàlla waaye yonent yëpp moom moo ci gën a màgg ak xam yàlla moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ndax jaam bi lum gën a xam boroomam ak jaamoom gën a mat moo tax yonent bi mu ëppee ñëpp xam-xam ci yàlla mu gën leen a ragal yàlla gën leen a jaamu yàlla moo tax waxtu wu ne sun borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa saxaloon di bàyyi xel boroomam di ko tudd yàlla bu toogee bu taxawee bu tëddee wet di tudd yàlla di jaamu yàlla te fekk yàlla jégal na ko bàkkaaram yu jëkk di gin naan man de danaa tuubal yàlla jégalul ko ci bis bi lu ëpp juróom-ñaar fukki yoon te jégal nañu ko bàkkaaram yëpp waxtu wu ne mi ngi woon ci dolliku fàttaliku yàlla jege yàlla fuglu yàlla tudd yàlla nag ci xol ak làmmiñ ak cër yëpp te tudd yàlla googu mooy jur meññetum xam yàlla ak bëgg yàlla ak tiyaaba ju bari faskurooni askurkum di xalam ci kawteefi boroomam ak mbindeefi boroom yi kooku mooy muhammadinil baalix gën a xam ñëpp yàlla gën a àgg ñëpp ci sunu borom xam ko nag di xelam ci di xalaat ci kawte fi sunu borom yi rawatina aayaat yooyu kawteefam yooyu nga xam ne mi ngi ci alxuraan nga xam ne yonent bi su taxawee ci kanam boroom di julli toroxlu ga ak ragalu ga ak settantal ga ci anam gëm gën a matee ci aaya alxuraan kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy albaalix moo gën a xam ñëpp yàlla moo gën a àgg ñëpp ci yàlla moo gën a am ñëpp ngërëmal suñu borom ak texe ci ak jege suñu boromam fam fa àgg kenn àgg ko fa moo tax mooy albaalix moo tax moo gën a mat ñëpp gëm yàlla ndax ku la gën a xam yàlla moo la ëpp ak gëm yàlla kon muhammadinal baalix mi ngi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko xamoon boromam la ku xamoon boromam la fam ci àgg ci xam suñ borom ak àgg ci suñ borom kenn àgg ko fa rawatina bi mu rañaane ba àgg ci fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa ba gis boromam ci bëtam yi suñ borom waxanteeg moom kon mooy albaalix fam ci àgg kenn àgg fa kon yàlla nga julli salmal ci sunu sang sunu kilifa sunu wasila ci yow Muhammad bi nga xam ne moo fam jote ci yow kenn jotu fa fam àgg ci yow kenn àggu fa nam la xamee kenn xamewu ko na nga salmal ci moom ak ñu ñoom ak saabaam waaye nang ma sàng nag ci barkeb yonent bi mbubb ko moo xam ni ci leer lay doon tamit doon mbubb mu jot sëkk mu mat sëkk ak dirham mbubb koŋ la boo xam ne bu ñiy dem ci xeex buñ ko solee benn ngànnaay du mën a ak ci yow kon nag ma wutal mbubb koŋ mel noonu ba noppi nag doon ci leer ba noppi nag doon leer gu mat sëkk leer goo xam ne ni day jot sëkk mu jot sëkk nga xam ne du cëkk day mat sëkk kon salaatu gi boo ko aradee
valeur numéro gam wala adadu nafsam dalay jox 5740 5740 salaatu gu doy waar ndax boo jëlee baatub dir'an min an nuur baatub an nuur allahu nuuru samawati wal ardi te ci an nuur mi ngi bokk ismun min asmaillahi al husna ci tur yàlla yi la bokk an nuur valeur numéro gam mooy 287 raa gi 200 la nuun gi 50 la laam gi 30 la muy 280 waaw gi 6 la muy 286 alif gi benn la muy 287 gis nga baatum nuuru gi sëñ bi indi wakk suni bi jaahi dir'an min an nuuri baatub ab nuuri valeur numéro gam mooy 287 soo ko multiplier par waddoodu te waddoodu mooy 20 mooy limu baatub salaatu yi 287 fois 20 moo la jox 5740 di valeur numéro gi salaatu gi du ëpp du yées xam ngeen ne loolu lu yéeme la baatub ad nuuru gi nekk ci biir salaatu gi 287 nga multiplier ko par 20 te mooy li mu baatu salaatu yi mu jox la 5740 tolloog adadu nafsi jëmmi salaatu gi yëpp boo ko tàmbalee ci allahumma salli ala sayyidina mawlana wasilatina ilayka muhammadin al baalix wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi waqsuni bi jaahi dir'am min an nuuri saabix 5740 wala bu la neexee nga jël kun 70 xam nga allahu 66 la boo ci yokkee ñeenti araf yi 66 plus 4 muy 70 moo tax 70 am doole 70 fois 82 moo la jox 5740 baatub albaalix rek ki àgg ci yàlla ka ki gën a xam yàlla ki boo ko arrêté 964 la lay jox 964 nag mooy laa ilaha illa muhammadu rasulullah xam nga 860 la nga yokk ko ci 104 nga yokk ko ci 104 samadu mu jox la 964 kon laa ilaha illa muhammadu rasulullah samadu mooy albaalix waaye muhammadinil baalix boo ko arrêté da lay jox 1056 1056 soo julee la ñuy wax xalbu xol te xalbu mooy allahu 66 fois 2 moo la jox 132 132 fois 8 moo la jox 1056 yi nga xam ne mooy muhammadinil baalix wala nga jël 66 allahu fois 16 moo la jox muhammadinil baalix mooy 1056 kon gis nga salaatu gu am solo la gu am maanaa la ñaar fukki baat moo ko composé 86 xaraf ba tey ñoo ko composé képp ku bëgg am protection képp ku bëgg am leer gu mat sëkk aaro ci wàllu gépp del sikkar salaatu gi ñaar fukki yoon wala 86 fois wala 92 wala 66 wala 964 wala nga di ko sikkar 1056 wala nga di ko sikkar 5740 incha allah da nga am protection da nga am ouverture da nga am leeruk xol leeruk gis leeruk yaram yëpp sun borom dan la ko defal leer goo xam nag bu mat sëkk lay doon kon mbokk yi mën nañu yem fii ba jataay bi di ñëw ñu ñëw ak yéen ci keneen salaatu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.